asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Amdi Fall jëwriñ maam Seera Fall jot li ndigal lu bàyyi ko ci moom mu jëm ci mboolem taalibe yi. sëriñ bi dafa wax ni dafa bari ay dég-dég ci ñoo xam ne dañoo nekk ci liggéey bi muy ndigal li nga xam ne ci leen moom lañ jox kër Seera Fall di xëy di gont ci dëkk bi te ñoom bokkuñu woon ci ñi nga xam ne dees leen a tànnoon ci seeni wetu kër gi ñu bokk joxe leen ngir ñu tàbbi ci liggéey bi muy ñoo xam ne kon seen pas-pas rek xëy na moo leen yóbbu ñuy xëyee ko gontu di dajeek nit ñi te di leen soññi loola nag jur ak jaxasoo gu bari ndax ñi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéey bi danoo tànnoon ay kuréel kër gu ne ñu tànn loola ab lim nga joxe ko ñooñee ñu wutal leen ay carte wutal leen ay mbubb kon nag sëriñ baa ngi sàkku képp koo xamante ni kii bokkoo woon ci ñañu tànnoon jox la ndigalul ngay xëyee ko gont ci liggéey bii nee na nga déglu leneen ndigal te bañ see dugg muy indi ak jaxasoo ndax yu baree ngi xew yoo xam ne ña koy def dañuy wax ni ñoo ñii amuñu carte wala bokkuñu ci ñi ñu tànn ngir ñu dem ci waar wi loola nag ak jaxasoo lay indi ak yàq te benn Baay Faal wërta taxaw jóg di yàq loo xamante ne ndigal la lu bàyyi ko ci kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Seera Fall. sëriñ bi dafa see doole ne yéen ñi nga xam ne it yéen la ñu tànn seeni kilifa doyloo leen tànn leen joxe leen ñu jox leen ay mandarga ngir ngeen nekk ci liggéey bi sëriñ baa ngi wax ne ngeen di ci dem akum xel ngeen di ci dem akuk dal ngeen di ci dem ak ndigal déglu ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox nga xam ne bu leen ko yokk bu leen ko wàññi képp ku ngeen agsi fi moom na ngeen jëflanteeg moom ci anam yoo xam ne dana xam ne yéen ñëw ngeen ci anami taalibe kon benn coow du am benn jafe-jafe du am sëriñ bi nee na nu bàyyi xel pakk yi ñu tegal yëpp ak li ñuy wax ndëgg sërëx yi ñu tegal yëpp xam ne am na ñoo xam ne bu nu sañoon liggéey bi dara du ci sotti te ñooñee waruñu leen a may dëgg benn Baay Faal waru leen a may dëgg kon nañu li ñuy def nañ koy bàyyi xel te di ko seet bu baax képp ku ñu fekkati ak loo wërte melokaan wu méngowul nañu waxtaan ak yow diisoo ak yow ci ak dal ba li nu bëgg nu am ko loolee la sëriñ bi bëgg nu def ko te coow yi bari na lool ci dëkk bi te Baay Faal rek la ñu tudd kon nag nee na nu dellu saat sunum xel bu baax a baax te xam ne ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi su ko defee lii nu yaatal ko nag fépp rek ba ñëpp yëg ko yéen ñi dem ci terrain bi bu kenn jógati te yëgluwoo ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen joxoon su ko defee kenn ku ne danañ xam fa nga ne waxtu woo fa jógee di ñibbeet nga yëglu ni yaa ngi ñibbi ñu xam ne dem nga su ko defee lu fi xew sa ginnaaw wala lu xew feneen danañ xam ña fa newoon ak ña fa kañ lañ fa new ak kañ lañ fa bàyyikoo loola dina bokk ci liy yombal liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene koo tasaare nag ñëpp jot ko incha allah.